xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall démb lañ daan xoolaat mbiram jëmale ko ci coowal Prodac bi ndax da cee war a daal di dem ci kaso bi wala ndax dañ ko war a daal di continuer di may akub liberté provisoire ba tey ci réewu Sénégal. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Ibrahima Diarra di juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier Pape Malick Ndour bi jëmale ko ci coowal Prodac bi kookee ginnaaw ba mu auditionné woon kii di Pape Malick Ndour ci mois de novembre bi ñu génn ba noppi daal di koy may akub liberté provisoire loolee dafa sababoon kii di procureur Sylla mi nga xam ne moom moo daal di nekk ci biir pôle judiciaire et financier amaloon akub appel ci biir chambre d'accusation bu pôle judiciaire et financier ndax moom ne d'accordul ci ndogal li nga xam ne moom la kii di Ibrahima Diarra jël daal di may kii di Pape Malick Ndour akub liberté provisoire. kii di procureur Sylla bu parquet général nag ne lu sabab d'accordul woon kookee di Pape Malick Ndour ñu daal di koy may akub liberté provisoire moom mooy que ne ci mois de janvier 2025 bi ñu génn daa am akub cabinet d'experts comptable financier bu amaloon ay enquête jëmale ko ci naka la kookee di Pape Malick Ndour yore woon Prodac ginnaaw bañ ko fa tabbee akub coordinateur te ne cabinet d'expertise financier boobee ginnaaw bañ amalee akub rapport ci seen rapport bi dañ cee daal di wane que ne kii di Pape Malick Ndour ginnaaw ba mu daan nekk coordinateur ca Prodac dafa amaloon naka sudut noonu ndax moom ne ci biir rapport bi dañ cee daal di indexé kii di Pape Malick Ndour jëmale ko ci ay montants yu irréguliers yu daal di toll ci 2,7 milliards de francs CFA. waaye tamit daal dinañ koy indexé ci somme bu toll ci 40 millions de francs CFA jëmale ko ci ay garantie yi nga xam ne waa Prodac ñoom ñoo ko waroon a daal di jébbale te ne garantie yooyee waa Prodac dañ koo téye woon bañ koo daal di jox kenn. waaye tamit kii di procureur Sylla bu parquet général daal di wéyal ne waa cabinet d'expertise financier boobee ci seen rapport bi tamit dañoo digle woon yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di teg loxo kii di Pape Malick Ndour. ndax ñoom ne kii di Pape Malick Ndour ci mbir yooyee en tant que coordinateur loxoom da cee laale te loxoom da cee daal di taxe li ni mel nag moom moo sabab kii di procureur Sylla sàkku woon ci juge d'instruction bii di Ibrahima Diarra mi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier Pape Malick Ndour bi ngir kookee ginnaaw ba mu dégloo Pape Malick Ndour mu daal di koy placer en garde à vue waaye nag sëgëm juge d'instruction bii di Diarra beneen gis-gis la amoon ci li ni mel. te loolee moom moo sababoon mu daal di may Pape Malick Ndour akub liberté provisoire kii di procureur Sylla ne moom d'accordul ci liberté provisoire bi nga xam ne moom la kookee di juge d'instruction bii di Diarra daal di may kii di Pape Malick Ndour te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di dugal akub recours ci biir chambre d'accusation ngir ñu daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la juge Diarra daal di jël jëmale ko ci coowal Pape Malick Ndour bi bu ko defee Pape Malick Ndour daal di ñëw ci kaso bi ñu daal di koy placer en garde à vue li ni mel nag moom moo sababoon démb waa chambre d'accusation yu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier daje woon ngir daal di xool recours boobee nga xam ne kii di procureur Sylla dugaloon na ko ngir ñu daal di neenal liberté provisoire bi nga xam ne moom la kii di juge d'instruction bii di Diarra jëloon daal di koy jox kii di Pape Malick Ndour waa chambre d'accusation nag démb ginnaaw bañ dajee mujjuñu woon a daal di tranché mujjuñu woon a wax ndax waaw wala déet kookee di Pape Malick Ndour dañuy continuer di ko may akub liberté provisoire wala dañ koy daal di jëli fa mu daal di nekk daal di koy placer en garde à vue waaye nag waa chambre d'accusation daal di nañuy xamal sénégalais yi que ne si le 21 janvier bi ñu jëm dinañ daal di wax waaw wala déet ndax kookee di Pape Malick Ndour day continuer di am akub liberté provisoire jëmale ko ci coowal Prodac bi wala kookee di Pape Malick Ndour dañ koy daal di jëlee fa mu nekk ca këram daal di koy andi ci kaso bii di Rebeuss daal di koy placer en garde à vue jëmale ko ci coowal Prodac bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.